Ah, la ilaha illallah manam fi ne manam nima yalla dimbalé ma mokal ci salatu ala nabi lu mu nono mokal na ci jinni waw ak yenen asrar li ma ci xam bari na mang ci sante yalla waw nima buma waxtan non ci bayre rek da ngay japp ni bayre rek la man mais señ bi dimbaluñ ci bayre parce que amna ño xamni bayre tax ñuy wax lu bon pour am bayre amna ño xamni bayre tax ñu yek daanu jugé ci kaw daanu ci suuf pour ñu leen di tuddu amna ño xamni bayre tax ñu filmer seen bop pour wax lu graw pour ñu tejj leen pour am bayre bayre amna façon ñu lay bëgg amna ño xamni bayre lañu bëgg pour am wërseuk bayre lañu bëgg pour aduna xam leen ñi bayre lañu bëgg pour mbir ma ñuy né mba commerce ba ñuy def mba ak luñu mëna def mais bayre jaay yoy yeb amna legi allahumma salli ala sayidina muhammad rafi'u darajat wadudu rafi'u darajat wadudu waaw boko xolé 1782 la japp 1782 moy 27 allahum 66 multiplié par 27 moy 1782 amna turu yalla tamit bu mu japp moy ajja haylalun amna ñuy boole ajja haylalun sam khasun sax sax asara faqisun fi ne ni bu fekkene ya ngi liggé allahumma salli ala sayidina muhammad rafi'u darajat wadudu sunu borom dana la may bayre bo xamanteni ni dana jaxal aduna te 1782 nga koy liggé budé ci bayre ba tay ji mën nga bind zuyina linas hubu shahawati wala amna ñukoy bind 7000 amna ñukoy bind 7777 amna ñukoy bind 7 amna ñukoy bind 92 amna ñukoy bind 99 yoy yep bo ci jël baxna mais amna lako do ko bolé zuyina dang koy bolé parfum parfum kafen kaf sungu fu or sungu fu khalis ak soufu juma soufu marché waaw bu ko defé boko déssa ngom mom par force da ngay am bayré bayré mo gëna yomb da fi né bayré sax ba ci xam xam bu ñuul amna bayré mais bayré bu sax nak señ bi bayré bu sax amna ño xamni dañuy am bayré 1 ans bayré ba fay kay ma jox la amni 2 ans amna bayré fay amna bo xamanteni ni kay man na la ko boko sangoté mais bayré bu tok nak señ bi di gëna yok boko sangoté tay waaw nit ñi commencé la dégg te fi né ni manam gis nga turu iblis alaji papa señ borom lu mu bind rek lu nekk amna ndariñ iblis fi ne li alcorane di kawé bo ci génné batum iblis dara doto ci dess do manam day manki légui fi ne iblis mom bo jëlone tay ji nga bind ya iblis nga bind ko 1111 waaw imaginer rek li ma lay wax ni la lu manam lool yépp dama koy wax rek ngir nga xamni zulmaniyu dafa am xamna ko waaw nuraniyu xamna ko fi ne bo bindé ya iblis jooni yon nga def ko ci ñak lu bess nga def ci yi doomu adama di soxla ay dugub ay warga ay ceeb ay sukar ay xorom yoy yep nga jël ko sul ko ci mbalit ba mat juroom ñetti fan nga jël ko nga sango ko bayre mom ya koy upp ci aduna mom ak noko meuna amé di nga am bayre waye bu dé bayre bi nga xamanteni ni manam ñi seen xol sel ñoy gisante di bëggante nga xamanteni ben nafiq du la bëgg bayre mom baax na salatu ala nabi mom way nak bayre nak nga ñu lay tuddu ni rek amo xaaliss tamit wax deug yalla way fi ne bayre nak ba fi ne sangatu bayre amna sangatu xaaliss amna lan waw turu yalla yu joxe xaaliss amna li ñaan kimya o sahada du ay tiaxan manam du lo xamanteni ni dang koy wax rek ni ci nit ñi diko deg wala ki amna safara yo xam boko sango day am xaliss par force nga nekké won day dañ fi ne bo mëna jël zuyna linas joxna la ko nga bind ko 70 la khalqu samawati wal ardu akbaru min khalqina walakin aktharu nas la ya'lamun nga bind ko 70 nga bolé ko ndoxum taw ndoxum geej ndoxu robinet ak ndoxum ten ba paré diko sango barke cheikhul khadim sunu borom dana lu ubbi go xamanteni dana def mu joxna la ci ndigal man na ko defalat def ko defal ko kula neex wa ndax lolu yep manam njariñ la lo xamanteni jam ñep ko meuna jël